jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. benn jigéen ñu ni ñeent fukki at la am fekk baax ca ngaay moom nag ma nga doon wuyoo ci turu Maam Binta Fall dañu ko fekk mu daal di faatu nag ci talaata gi fukki fan ak ñaar ci weeru foofe ca Touba ginnaaw bi muy doogam yegsi ca dëkk bu sell ba. mbir mi nag ma nga xewee ñu ni ca booru 18h maanaam 6h ca fajar nok marché xayra bu ñu sukkandikoo ca ña ko fekkee moom ndaw si leen ñu ni jamono jooje ma nga nekkoon ca poto ca saasa ñu ni la daanu rek faatu ginnaaw suñu naataango di waa Seneweb ñu ni bi ñu woowee sapeur pompier daw si nañu ñëw ca saasa waaye dañu ko fekk mu daal di faatu. ab l'enquête ubbi nañu ko ci ngir xool nag lan moo waral faatu gi ndax dafa naturel waaw wala déet ginnaaw bi ñu jëlee ko néew bi yóbbu ko ca bërëb bu fajukaay ba nekk foofee ca gox ba ngir rek amal lii di autopsie. ba tey ci wàllu màggal 2025 bi ñu gis ki di soxna Aïda Diallo yore nag lii di kora ci loxo bi ngir way nag borom këram gowoon di Cheikh Béthio Thioune mu mel ni nag kon occasion la ci grand màggal Touba bi nag moom soxna Aïda Diallo def ab prestation boo xam ni nag da jagleel na ko kon ñu ni Cheikh Béthio Thioune ginnaaw sax kora boobee nag moom mu daal di rek yëkkati ay way ñu ni yu daw yaram daal di koy jagleel jëkkëram boobee di Cheikh Béthio Thioune ñu bare rafetlu ko rawatina taalibe yi ak ñi nga xam ni ñoo koy daal di topp ginnaaw sax nag ndono lii ak li nga xam ni rek ma ngi koy def nag ci kii di Cheikh Béthio Thioune ci digleem ak topp la mu rek daal di fi bàyyi nag mu nekk ab vidéo boo xam ni ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi ñu bare itam rek di ci commentaire. ca Touba foofee ñu ne ay xale ñoo jugoon nag di yuuxu ki di Mame Ndiaye Savon moom influenceuse bi nag foofee ca Touba kon la nekk ginnaaw xale yi am mbégte loolu dem seeti ji ko di ko yuuxoo nag ca buntu këram ngir rek bëgg ko gis nag di tudd turam moom nag ñu ni jooy na génne na ay rangoñam ginnaaw ni mu bëggee ci affection bi nga xam ni gis na ko ci xale yi. moom Mame Ndiaye Savon nag nekk ku siiw ku ñu ràññee jamono ji rawatina ci dëkk bu sell boobee mu nekk di amal màggal gi ginnaaw kon rek bi ñu koy filmer gis nañu ko ci vidéo bi ba ci xaritam bi di Zal Mbaye itam di ko rek taxawu di yëkkati ay kàddu ci vidéo bi nag di rafetlu kon taxawaay bi ak àndandoo bi ginnaaw kon xale yu bari yi nga xam ne ñëwoon nañu foofee bëgg ko loolu di wane seen bëggeel jëm ci moom nag ca buntu këram.